moom ku ko koj bàccal la jaarum. En tout cas du càlle de càlle kii du càlle de waaye day jege na càlle. Moom Badou Daré sax assassinat. Illaa illallah. Man de ci ay film rek laa koy dégg. Assassinat. Léegi day xamal naa la ko. Thiaw Lay mii de Djibril Thiaw mii de meeru Reyfan. Nee na màggalu Reyfan la jugee di ñibbi si. Guddig àllarba jàpp alxames ñëw ba ci autoroute APH mi ngi tegle ak benn cortège. Benn cortège. Bu yor motard ci kanam kon koo kilifa la autorité. Naka ñu leeroo ñoom ñaar safeuram teggi bàyyi cortège bi dem ñooñu batement ñu jegewaat leen garde corps yi génnee seen i bopp génnee fetal dóor leen. Ah maa la wax lii. Dóor. Yëfi film yooyu. Eh dóor. James Bond. Papa dóor leen ay bala fetal. Nee na nag ministre bi nekkoon si oto boobu ba kanam gënul ba kanam moom. Gënul waa foor. Fa mu demoon. Gënul ak fa muy dem gënul woon a foor moom it fa mu demoon ak fa mu jëm. Fa mu jëm. Ëppale wu ko dara. Journal bi ne ay frère de parti lañu. Ñoom ñoom. Waaw. Parti léegi nag yow xoolal maire Reyfan wax fan la rek bu ko defee nga wax la. Les moom. Ah waaw. Waaw. Dan koo dar. Ah cortège. Moo xam na leen. Cortège ak motard xam nga waa parti boobu ñan la. Moom non moom xam na leen. Waa PDS de doom amatuñ cortège ak motard. Non opposition moom. Opposition. Opposition dafa métti. Dafa métti kenn du la dar. Opposition dafa métti dafa métti. Opposition dafa métti. Opposition sa boo xefee sa carburant manqué nga cen ci tali bi. Opposition dafa métti. Dafa métti dafa métti. La ilaha illallah. Dafa métti. Nee na nag dina porte plainte nag. Voilà. Plainte bi nga xam ne Ousmane Tarodien plainton na ko. Le populaire nee na ay jegeñaale Khalifa Sall démb déglu nañ leen juróom-benn waxtu Moussa Lamer. Waa. 6 heures de temps. Doo déglu bu yàgg. Birakane Ndiaye la. Ak kan. Directeur de cabinet ak Paala Samb di maire point. Maire ba. Waaw. Paala Samb nag nee na li ko miti mooy moom dañoo am xel mu ñaaw ci moom soupçonné ko ne ko mbir yi xewoon marche fii ci maison du parti socialiste Léopold Sédar Senghor. Moom laa. Ah. Te nee na du dëgg dara nekku ci dëgg ay tuuma la. te par socialiste. Moom paa laa ko wax. Birakane Ndiaye nag li ko miti mooy seen njiite leen convoqué. seen njiit. ah secrétaire général bi porte plainte di. Léopold Sédar Senghor am na lu ko metti. am na lu ko miti lool lool lool. nee na nag li ko mitiwaat nag mooy ay responsable parti socialiste. yi naan ñii ay nervi lañu te ñoom ñuy ay militants. ay militants. ñu leen di qualifié comme ay nervi. waaw Khalifa Sall nag nee na ñii lii dal leen du dara lu dul liñ ma jege. loolu daal moom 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 ñoom fut boobu lañ def. voilà ñoom daal loolu daal. seen fut mooy liñ ko jege. waaw ñoom daal seen fut daal ñoom daal motaara ngi noonu di rom. ñoom daal seen fut daal. Bunka la Land Cruiser. dégg yàlla mu ko intérieur. dégg lii la. seen fut daal. jege ñaale Khalifa Sall yi nag mooy nee nañu meeting bi nga xam ne Bamba Fall mi ngi koy waajal. suba ci samedi. samedi moo waral gars yi ñu convoqué waat leen. utiital leen. oui. dégg nga ay jegeñaale Khalifa Sall daal li ñu wax ci le quotidien yéen ak ay mooy. Tanor Dieng daal moo leen convoqué. ñoom daal loo leen gis. voilà point. le quotidien yéen ak ay ñëw ak ñun ci. Anta. Anta. da koo dal. Anta tal. Anta. gis nga moo ko fekkee xam nga dangay faral di gis ñu naan ay xolal damay jàpp ci nopp bi. ci bakkan bi laay jàpp. Anta. gis nga mu la fekkee du ma jàpp sa nopp de bakkan bi da ngay woo kan càlle. càlle ñun càlle di suñu xarit. loolu la xamul. bon. Pat suñu xarit la fii de léegi mu nekk sponsor officiel. waaye goor rek fii sax léegi mu nekk sponsor. officiel moom ak Diop Sy. waaw ak Samuel Ahmed Sarr. waaw waaw. dégg le quotidien ñëw ak ñun ci assemblée nationale Moussa Lamer. xam nga député yi dañ leen war a yokk. waa lim bi. koy waay. waaye itam fukki yi nga xam ne ñoo war a représenté waa bitim réew ci assemblée. nañ leen di tànne foofu la féewaloo gi duggee. loolu la waral coow li. waaw koy waay dégg nga. et kii kana càlle. càlle Fabrice la. l' observateur ñëw ak ñun ci dogalu président de la République jël Estade Assane Diouf jébbalaat ko ndaw yi. delluwaat ko ndaw yi rëbës. waaw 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 waaw. déggal déggal rek suñu journal bi tey. li mu titré neex. Assane Diouf l' autre protocole de rëbës. fa la ne. ok léegi ngeen mel ni waa quotidien bi ah. ah ah si titre. ah ah. mel na ñoom nag ci titre. ah ah. ah suite quotidien ñëw ak ñun ci plan Dakar émergent. milliards yi bari. oui
djuni ak djuroom ñetti témèr ci ay milliards milliards yu bari waye na gaay bokku ci gis gis de dedet momu du djom de croix néna nañu maké may ah suñu nopp ye nga tok ci milliards yi té bo waccé sur le terrain France dal di xidel mom da néna trox tangé choono yaakar gu tass le nit mi di dund milliards gëm ci and milliards gëm ci ay cadeau ni rek kessé deug momudou diaw mamboy bu apé mamboy diaw néna boudé président Macky Sall opération de charme manam mi ngi gay bopam dal di def campagne di bopam beur waaw di bopam beur té nit ñi tamit manam tamit jëlé ci nak soxlaw nit ñi faju ci tamit baxna batay nga neul ah way way ndokk yalla way ngeen la ngeen la Babacar Gueye bu Parti démocratique sénégalais mom lu mu wax mu ne gis na Macky Macky dor na campagne bi xat té campagne jotoul ah kon yebay peinture la ni oui parce que yow dimuñu mi campagne ci bir nit ñi nit ñi ngi dund torox tangi go xamni ak yaakar gu tass mardi tali mawlud jaxate bu afa lu wax mo neena 1800 milliards nekul xaliss bu ñuy décaisser ni de diko débloquer ni de non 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 xam affaire na dafa day jaar nak procédure merci beaucoup muy génné wa Barthélemy Diaz né ay katch nén mensonge d'état là kenn du bar deug lool le soleil yene kay nak mom japp na lepp deug la chantier mag yaangi ni ci banlieue ba infrastructure ak assainissement témèr ak djourum fukki milliards réfugat roudé ñaay lepp moji lepp moji lepp moji réew mi quotidien ñëw ñun ci député yi ñu jëm président yi waji changer gouvernement ah premier ministre nak mom day tok ah mom kenn duko changer waye amna ministère yu bëss ñu waji taxawal ndax plan sénégal émergent ante voilà deug amna ñu wara yëngalaat wa amna ño xamni nak mom saway mom marabu yi amna ñu marché voilà très bien yalla wax ja enquête yene kay ñew ak ñin ci gaz bi ñu gis digënté sénégal ak mauritanie wa jamono pa ciow gi leen tollu de yaakar man na jamono pa ciow gi leen tollu de c'est dogi waaw libération yene kay ñew ak ñin ci ciowal lamine jack fuñ ci tollu procès verbaux yi faram faté ku ci nek lan nga wax ak foko waxe ak noko waxe qui a dit quoi et comment devant les enquêteurs français le quoi Franck Faté un petit PV merci beaucoup c'est ça élection au conseil bi nak jappal ni le 4 septembre la ah comme gagna nga ta campagne wa ma la wax li le de wa wa conseil Macky Sall de ce leader yi nek sa gox wa lum len amul lum len yakul ah xola anta rek anta suivrul non c'est grave ça grave ande travaille pas ande ñu dajale day wax li ma commencé guenné ci studio bi fofu gaay fay tok sama xarit mom leg ma ko wanti fa genn ligeyul le témoin tu ne travailles pas yow anda mise à pied ñaata jour 10 jours mais yo quelque 10 mais maintenant mo nopal deugalul sonatel gañuy wax nak fele ci seralé won nek président Macky Sall day mo ko ci gaay ah ye moy morino bi badou ye coach seug bu bax karim maysa wad de bamou genné rew mek legui lim fi wote ci téléphone ci doomu adam djuroom ñaari djuni ak djuroomi témèr yi yon yëkëti nako jël téléphone am ciap nit non mom crédit xam nga ciapal fi ciapal fa ca dess cassé ki ñakul crédit non ki crédit bari 7500 coups de fil la raison bax la karim téléphoné di wote rek mi ngi wote mo nda à distance waaw gestion à distance 7500 coups de fil évaluer ko bu nek bu xam nak durée ba non dama né way li moy ñiñ konté parce que amna ñu wo ño xamni toguñ ci télé ak radio yi na dañ leena wo est ce que baba jow wo wuñ la kon kan antané yow mi lañ wo antam muni néna yow lañ wo kuñ wo yow ah anda lende nga bëgg jaxama ngi jité rew mi té duma ko nangou duma ko def ko nangou dé duma ko nangou bu ko nangou mouvement amina bima dugon karima ñu ñor genn na way genn na way yow gestion à distance dal nga nangou non dal man dal nit dal buy politique way may ñu yow kuy politique dal eh kuy politique da ngay ñew tok fi ci rew mi waw malay gis nga may gis ci defa ndeg ci mbeñ ñew sama koñ ñew ci mbeñ comme wadi ni ñewé banlieue ñew même boudé ap rombu la sax waw yoy mat la fi waw nga xol ci ndokh mi ak nuyo bi dañ ko gis ndon nuyo anda jeul suñ loxo ñun ñaar way mo won ki na la karim no doon nuyo na la doon nuyo
présent da en présent bi maki num non wagn gaay di ko tié ni na lay def at star bi bu nek ci so oui ba ah ok lu nek xajna ci nuyo wa day bañ gaay ah pour mbeuri tam ñu ne momu nuyu won waaw momu nuyu